Cheikh Tidiane jamonoom amul benn téere bu ñu bind pour inkaar tariqa ñi ngay gis ñu inkaar yëpp ginnaaw gi la rek. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee na yow alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmat alcheikh احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا ألف لدى الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn point bu ñu bëgg a leeral ci biir taalibe Cheikhu Tidiane ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ngi dal ci kaw Cheikhu Tidiane ndax ñàkk xam-xam wala ñàkk a leerlu ci yenn mbir yi. dafa am benn waay bu wax benn waxu Cheikhu Tidiane mu waxee ko anam boo xamante ni mën na indi lënt ci ku comprendreul. mooy que ne Cheikhu Tidiane dafa ne salaatul fatiha moo gën alquran. awalan Cheikhu Tidiane dafa noppal adduna bi yépp noppal boroom xam-xam yépp ci benn waxam boo xamante ni wax bu siiw la waaye wax gënu kaa mat ci ku mel ni Cheikhu Tidiane. mooy waxam ji muy wax ne ida samictum anni shay'an fa zinuuhu bi mizaani sharci fa maa waafaqa fa xuduuhu wa maa xaalafa fatrukuuhu. Cheikh Tidiane dafa ne bu ngeen déggee ñu toxal wax bu bàyyee ko ci man mu ne na ngeen ko peser ci balance sharia yi na ngeen ko teg ci tegukaayu sharia yi mu ne lépp lu ci dëppoo rek jël leen ko ngeen jëfe maa ko wax waaye lépp lu uuteeg moom na ngeen ma ko tegal ne le. ñaari mbir nag moo ci nekk mooy nit ki niveau am ci shariatu toll na ci mu mun a peser wax jooju noonu ba mu xam ko wala fekk eggu ci. wa ala ayati xaal loolu responsabilité ñeel kii wax waxu Cheikhu Tidiane bi la. maanaam nit ki bu toogee ci mbooloo di wax naan Cheikhu Tidiane wax na wala Baye Niass wax na wala diw wax na te mbooloo mi xamoo ndax ñi ci nekk ñoom ñëpp dëppoo nañoo ko waxu Cheikhu Tidiane wala leneen dafa war ci yow nga yor ay bagages yoo xamante ni moom moo lay permettre nga layal waxu sa sëriñ boobu noonu balaa ñuy weddi sa sëriñ fekk yow yaa waral xalkaande boobu wala bàkkaat boobu noonu. Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu da doon firi waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy waxee ne man qaraa xarfan fi kitaabillah falahu xasana walxasanatu bi ashri amthaliha la aqulu alif lam mim xarf walakin alifun xarf wa laamun xarf wa mimun xarf aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafa ne képp ku jàng benn xarf ci alquran xarf mooy ni ngay waxee alif ba ta tha mu ne di nga am fukki yool mu ne nag yool yi dina dem di multiplier wu mu ne waxuma nag alif laam mim mooy xarfu de waaye alif xarf la laam xarf la mim xarf la. Cheikhu Tidiane di firi wax jooju mu ne jàng alquran ci boppam nag ay degré la te loolu ci biir vidéo bi dinañ ko comprendre. mu ne dafa am koo xamante ni buy jàng alquran day am fanaaul mutlaq kooku day jeex dara du des lu dul ne mu ngi jàpp ne yàlla ci boppam moom moo nekk di wax alquran bii nii. Cheikhu Tidiane ne kii nii jàng alquran moo gën ci moom mbooleem jaamu yàlla yi. mu ne ki ñaareel mooy ki nga xamante ni moom buy jàng alquran day teewlu alquran ba mu mel ni yàlla moo koy jàng muy dégg bàyyee ko ci yàlla direct. Cheikhu Tidiane tamit ne kii nii jàng alquran moo gën ci moom ci leneen lu dul jàng alquran. mu ne am ñetteel bi mooy ki nga xamante ni moom gëm na ne lii waxu yàlla la te dégg na arab xam na maanaay alquran bu alquran digalee mu def bu teree mu bàyyi. mu ne kii nii tamit jàng alquran moo gën ci moom leneen lu dul jàng alquran. léegi nag Cheikh Tidiane mu ngi ci ñeenteel bi. Cheikh Tidiane nag mu ni ki nga xamante ni nag moom moo ngi jàng alquran xam na ne lii alquran la yàllaa ko wax waaye bu yàlla digalee du def bu teree du bàyyi mu ne kooku noonu buy jàng alquran da koy rëbb. te wax jooju noonu boo demee ci Ihya Ulumuddin bu imam Abu Hamid al Ghazali di nga gis mu indi waxu Anas ibnu Malik. am na ñuy askane wax ji ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sanad bi eggul ci Yonent bi. Anas moo wax ji Anas dafa ne rubba qaari il quran wal quran yal'anu bari na kuy jàng alquran te fekk alquran mu ngi koy rëbb. effectivement boo jàngee alquran yàlla dina wax ni alladina aataynahum alkitaba yatluunahu xaqa tilawatihi ulaika yuminuuna bi wa man yakfur bi fa ulaika humul xaasirun. ñi nga xamante ne jox nañ leen téere ñu koy jàng bi war te gëm ko ñooñu mooy ñi nga xam ne yàlla gërëm na leen. yàlla ne ku ko weddi nag mooy ki perte
képp nag koo xamante ni yaa ngi jàng alquran te bu alquran digalee du la gis ci digle yi bu la teree di la gis ci tere yi kooku booy jàng alquran da lay rëbb moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne awalu man tasaaru bihimu naara aw bihimu naaru thalathatun mu ne suba yowmal qiyam ñi nga xam ne ñoom la safara di njëkk a lakk yenent bi ne ñett lañ boo déggee lii da ngay foog ne ku nekk la yenent bi di wax di nga ne yéeféer di nga ne nangam ak nangam di nga ne njaalookat wala lu nekk di nga ko wax waaye yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ki mu njëkk a tudd mooy aalimun taallama alquran wa allamahu li yuqaala qaari mu ne boroom xam-xam boo xam ne jàng na alquran di jàngale alquran waaye nag li ci doon objectif am mooy pour ñu ne est-ce que kii de ndeke nitu alquran la wala kuy jàngal alquran yenent bi ne kii la safara di njëkk a lakk suba yowmal qiyaama ñu ne ko ak kan mu ne ak ki nga xamante ni mu ngi génn sarax di saraxee pour ñu ne ak a tabe waaye nag ndeke loolu rek la ci jublu woon moo tax suba yowmal qiyaama loolu rek la ciy am ak koo xamante ni dafa jël jaaseem di xeex fi sabilillah di xeex ci yoonu yàlla waaye li ci doon jubluwaayam yépp mooy lan pour ñu wax ne diw jàmbaar la moo tax alquran wax ne ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun alladina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna almaa'un yàlla ne mbugal ñeel na ñi nga xamante ni ñoo ngi julli waaye nag ñi nga xamante ni bu ñuy julli dañuy foo wala dañuy caaxaane julli bi am ñeneen ñu ne déedéet an bi mooy ani salaati ñoom walis julli duñ julli waaye ala ayati xaal ñi nekkul ci julli pour man loolu du am maanaa sax waaye ñi nekk ci julli tey foowee julli bi wala joxuñu julli bi cëram ñooñu la yàlla subhanahu wa taala di wax ndax am na beneen xadis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yenent bi di wax ne képp ku julli te fonkoo julli bi dinañ lëmas julli bi sandi ko sa kanam julli bi di wax ne yàlla na la yàlla toroxal ni nga ma toroxalee yàlla dina alladina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun ñi nga xamante ni ñoom dañuy def ngistal lépp lu ñuy def yëpp ngistal lañ ciy defee te jublu wuñ ci kanamu yàlla kon buñ ñëwaatee ci mawduu bi Cheikhu Tijaani Chérif radiyallahu anhu ki muy wax ne salaatu fatiha moo gën ci moom wala salaatu ala nabi bu mu munti doon mooy ki nga xamante ne bu yàlla diglee du def bu teree du bàyyi ndax kooku ak xaalam nu mu munti mel salaatu fatiha daf koy jëriñ ak xaalam nu mu munti mel parce que salaatu fatiha wala salaatu ala nabi amul benn condition boo xamante ne dañuy wax ne nii lañ koy nangoo moo xam da ngaa laab wala laaboo moo xam da ngaa nekk ci bërëb bu baax wala bu baaxul moo xam waxtu bu mu munti doon boo jullee si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon yàlla julli si yow fukki yoon te yenent bi xamal nañu ne suba yowmal qiyaam nit dina ñëw ak ay yu baaxam waaye am ay àq yu bëri ñuy jël yu baax yi di ko faye ba mu des baax bi nga xamante ni mu ngi ko amee ci julli si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Cheikh Tidiane bu ne julli si yenent bi moo gën alquran daf ko wax bi sifatil aam daf ko wax pour généraliser ñëpp aam yeeg ñëpp kene bu fekkee ne yow lii amul condition te lii dafa am condition bi amul condition nga baaxee ci moo gën a yomb bi nga xamante ni dafa am ay condition parce que loolu dalil bii ne alquran moo gën a kawe salaatu fatiha dalil bi rek doy na xalifaam di Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bu ñëwee taxaw ne fal tajaalan xifda kitabika alkarimi karamati ila liqaika alazim Cheikh Ibrahim musul ñaan yàlla dara pour mu doon karamaam lu dul alquran dafa ne jëlal alquran yow yàlla subhanahu wa taala nga def ko karamati ila liqaika alazim te wax yu mel noonu comme di Cheikh Tidiane wax ni wax rek bàyyi bëri na mais day fekk ne contexte bi ñu ko doon waxee wala ñi mu ko doon waxal comprendre nañ lu mu bëgg a wax mathalan tey xadiisu qabdu ak sadlu wala masalatu qabdu ak sadlu qabdu mooy nga jël sa loxo ndeyjoor teg ko sa kaw loxo càmmuñ booy julli sadlu mooy nga wàcce ko bañ kaa teg ci leen bañ ko laajee Malik nu mu tudd Abu Qasim mu ngi ko indi ci Mudawwan bañ ko laajee ci qabdu ak sadlu dafa ne makruh mooy lu ñu sibla ci farata waaye lu ñu sibla ci farata waaye dara nekkul ci bu fekkee naafila maa anna Malik moom ci boppam miy wax loolu da doon qabdu lu jiitu muy am problème ak buur bi mu amoon ba ñu dóor kooku yu mel noonu loolu beneen qissa la waaye Malik da doon qabdu ba pare tamit benn téere la Malik bind mooy Muwatta Malik indi na ci baabul qabdi mooy baabu wadul yumna ala al yusra indi na ci foo xamante ni mu ngi wax ci qabdu ay xadis qabdu indi na ko kon bu fekkee Malik nee na al qabdu makruhun fil fard il faut ñu xam ci ban bunt la ko waxee ak ban contexte la ko waxee ndax lu jiitu masala boobu noonu masala yi doon ñëw yépp masalatul i'timaad la woon mooy nga wéeru ci dara booy julli ñu laaj ko bu fekk est-ce que nit mën na wéeru ci mur wala ci bant buy julli mu ne bu dee farata lu ñu bañ la waaye bu dee naafila la mën na ko def su fekkee dafa bëgg a def taxawaay yu gudd ci masala boobu lañ ko topp moom Malik ba ñu laaj ko ci qabdu bu fekkee qabdu istinaadi mooy nit taxaw ba sonn après mu jël loxoom croiser ko ni pour noppaloo si mu ne lii bu fekkee ci farata la lu ñu aaye la
waaye bu fekkee ci naafila la lu ñu daganal la bu la neexee nga def ko. kon masala bi parfois day laaj ci contexte bi ñu ko waxee moo tax Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu am na ñuy wax ne Cheikhu Tidiane da doon sadlu mais amul lay parce que amul benn téere boo xamante ni bind nañu ko ci jamono yi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu boo xamante ni wax nañu ci sifa bi Cheikhu Tidiane doon jullee ba ñu lim ci sadlu te Cheikhu Tidiane mufti la woon biir Faas Cheikhu Tidiane mu ngi juddoo Aynul Maadi waaye ba mu bëggee présenté tariqaam bi daf ko indi Faas nga xam ne jamono yooyu mun nañoo wax ne mooy Bagdad ci jamono yi ci jamono yi ñoom Ghazali yu mel noonu ci bëri xam-xam xale yeeg jigéen ñëpp dañoo amoon xam-xam Cheikh Tidiane nekkoon mufti buy toog ñu koy laaj muy tontu bu fekkoon ne daan na julli boo xamante ni dafa uuteeg jumhur bi bu boobaa dina am ci masail yoo xamante ni laaj nañ ko mu tontu ci lu mel noonu waaye la fekk mu nekkoon koo xamante ni dafa ne woon fàng te kenn jamu ko ci jamonoom Cheikh Tidiane jamonoom li ñuy wax ni xam-xam la Cheikh Tidiane jamonoom amul benn téere bu ñu bind pour inkaar tariqa ñi ngay gis ñu inkaar yëpp ginnaaw gi la rek di réyal làmmiñ ngeen baal ma waaye Cheikh Tidiane jamonoom amul benn boroom xam-xam boo xamante ni uute naag moom ci masala yi ñépp a ko nanguloon ci xam-xamam ñépp a ko nanguloon ci toppam sunna ak toppam alquran kon bu fekkee ne wax jii nii Cheikh Tidiane Chérif wax na ko ak yeneen wax yi ni mel ngal la bu ko nit ki déggee fa lillahi alhamdu wa shukur waaye bu ko déggul tamit na xool ni mu koy waxee balaa muy jaxase xel ñi nga xamante ni du ñu mën a comprendre wax ji ndax tey ku wax ne nangam moo gën alquran wax jooju noonu dafa rëy torop ci nopp ñenn ñi waaye wax ji kawewul yenn kawe yi waaye ñàkk a def tafsilaat yi mooy ñàkk a indi explication lan moo taxoon Cheikh Tidiane waxee noonu mooy indi problème bi moo tax dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ne umirna ma'shar al anbiya an nuhaddisa annaasa bi qadri uqulihim mu ne ñun yonent yi dañ ñoo digal pour ñuy wax ak nit ñi dayoog li ñuy dégg kon nit ki bu fekkee wax ji dafa kawe rek wàccel ko ba mu mun kaa dégg wa illaa nga noppi ko bu dul loolu fitna ngay indi yàlla nañu yàlla defal tawfiq may ñu xam-xam ak dégg ak njub bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh